yakun kufan ahad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. barke borom Tuubaa barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk julli di fi teew yéen ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di nuyu waaye di tàmbalee ay kàddoom fa mu ko daa tàmbalee rek moo di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci sangab-sang yi sayidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal maamam ju baax ja mawlaana si ahmad bamba xaadim rasul di yeesalaat kóoluteem aku doyloom aku bëgg sëriñ tubaam waaye di ñaanal bu baax a baax cheikh mouhamadul muntaka mi nga xam ni moo fi toog tey toogaayu cheikhul xadim yàlla saa borom ba yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu yéenee liggéeyal si ahmad bamba naal ko liggéey ci yoonu murit màggale ko tànn ko jullit ñëpp ci barke borom Tuubaa. noonu lay ñaanal cheikh mouhamadul moustapha Mbacké mi nga xam ne si moo fi nekkal cheikh mouhamadou Lamine Bara Mbacké saa borom yàggal ko fi te wéral ko noonu lay ñaanal sëriñ abdul aziz mi nga xam ne tey moo toog toogaayu cheikh sidi ahmed Mbacké yàlla saa borom ba yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu sëriñ Tuubaa gépp ak jullit ñëpp. sëriñ bi di jël am nuyoo akub siyaar bu tedd di ko jëmale ci daayira bu tedd bu màgg bii nga xam ne si at mu nekk ñooy dajaloo di ñëw fii ci kër gi di fi def si lii ñu fiy def si muy daayira Chifaa'ul Xalbi. nee na mi ngi jël seen nuyoo ak seenub siyaar di ko teg ci loxob sëriñ Maxtaar Lo mu jotal ko mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di ay góor di ay jigéen di ay mag di ay ndaw waaye di leen yóbbante am nuyoo akub siyaar ca kilifa ga ngeen bàyyi ci kër gi di sëriñ Papa Codé Lo di ko ñaanal yàlla saa borom gën ko fay yàggal te gën koo defal ak wér ci barkeb sëriñ Touba Xaadim Rasul maam ji baax ji. sëriñ bi nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ci lii nga xam ne si moom ngeen def te ngeen defoon ko fii na nga ñu daaw yàlla su borom dinu sàmmaat ba na nga ni si nee na ngeen di ko defaat. nee na mi ngi ñaan ci kàttanu yàlla moomu nga xam ne si dara tawu ko ci barkeb Cheikhul Khadim barkeb Cheikh Lamine Bara Mbacké. nee na yàlla saa borom dogal lii nga xam ne si moom ngeen fi def si ren yàlla suñu borom yàlla nu sàmmaat ba mu fekkee waat ko nëgëni déwén di ko def ci barke borom Touba. sëriñ bi sant na leen bu baax a baax mi ngi leen di gërëm bu baax a baax. tey nag def ngeen mbir moo xam ne si ni ngeen ko defee woon daaw lu am solo moom ngeen def sëriñ bi wax ni mel na tey jii xam ngeen ni wax ngeen ko léegi ci biiri wax xam ngeen ni barki démb rek la fi Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké moom Cheikh Sidi Ahmed Mbacké bawoo ñu tegati ca gannaaw suba sa maam Mbay Xaar Mbacké moom Cheikh Sidi Ahmed Mbacké ba woofu ba tey jii la woon ak ñaanam tey jii ngeen ñëw jàng fii xasida Serigne Touba yii nee na xasida yii ngeen fi jàng nag li ngeen fi jàng lépp def na ko haddiyey Cheikhul Khadim def ko haddiyey Cheikh Mouhamadou Lamine def ko haddiyey Cheikh Sidi Ahmed Mbacké waaye ne def ko haddiyey maamam Mbay Xaar waaye nee na nag def ko haddiyey Serigne Lamine Mbacké mii nga xam ne si moo fi bawoo waaye nee na def ko addee maam Mbay Xaar Mbacké mi nga xam ne si moo fi bawoo di ñaan suñu borom subhanahu wa taala li ngeen fi jàng ci xasida Serigne Touba yëpp ma tal fi yool bi waaye nag def ko addee soxna May Munatu Géey mi nga xam ne si wajuram la ngeen xamoon ko naga ni fii daaw bi ngeen di ñëw di jàng fii ci garadaay bii mi ngi woon fii ci biir kër gi yàlla suñu borom dikk ak coobare moom itam tey mu ñibbi aljana sëriñ bi di ñaan li ngeen fi jàng ci xasida Serigne Touba lépp yal na yàlla saa borom dajale ko jotal leen ci yool ba ci barke borom Touba. sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax mi ngi leen di gërëm bu baax mu mel ne nee na da ngeen a sànni wenn saan waaye nee na jam ca ñaari picc mbaalu ko ëpp sax loola mooy li ma jiital léegi rek ci ay wax waaye sëriñ bii doon wax léegi daa mel ne daa wax ji ba noppi tontu wax ji loola moo di lan ngërëmal Serigne Touba moom ngeen wax ni moom ngeen di sàkku si fii te alxuraan moo ni boo dee dugg ci am néeg na nga jaar ca bunt ba loolu defe naa ñi jàng alxuraan xam nañu aaya ba waaye yaakaar naa juumoo kuy lamb Serigne Touba wala nga koy jeex wala nga koy wër ñëw Touba Njàmbur gii xamal ni agsi nga ndax kii fi toogaayam bu sell bii di Cheikh Abdourahim Mbacké toogal fi wajuram bu baax wa Cheikh Sidi Ahmed Mbacké Cheikhul Khadim rek la fi toogal Cheikhul Khadim rek moom la gis Cheikhul Khadim dong moom la bëgg Cheikhul Khadim dong moom la wóor Cheikhul Khadim dong moom la yaakaar Cheikhul Khadim dong moom la gëm ku ko bëgg it moom la bëgg ku waxul ci Cheikhul Khadim dara waxul ci yow dara kon Cheikhul Khadim rek moom moo nekk ci moom kon kuy dugg ci am néeg jaar ci buntu ba yaakaar naa ni sa mbubb dana lew dara du ko lonk kon fii ngeen jaar buntu la ci Serigne Touba Khadim Rasoul nga waxaat léegi tim ci biir wax ji benn wax boo xam ne maa ngi koy dégg nga ni yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar fii de sëriñ bi day faral wax ni xaw ma fu yaakaar yi tase waaye Touba Njàmbur gii yaakaar yi benn jullit du fi tase mukk képp koo xam ne si jóg nga ak sa yaakaar
ak foo mën a bawoo ngir jëmmi dëkk bu sell bu tedd bii di dëkkub Mame Mbaye Xaar di dëkkub Cheikh Sidi Ameen Mbàkke di dëkkub Serigne Touba am loo yaakaar na la wër ni yaakaar jooju bu agsee ci pàkk bi soo gisul woon Cheikh Abdourahim Mbàkke te yem ci suuf seet sa aajo faju na loolu moom ku teg téere mën nañ koo waat te muy lu wér a wér a wér kon li ngeen fi doon sàkku lépp xame leen ni am ngeen ko ngërëmal Serigne Touba dong nag la yaakaar naa ni moom la am murid di sàkku tey moom lay sàkku ëllëg moom Cheikh Abdourahim mii fi toog ngërëmal Serigne Touba dong moom la fi sàkku te moom la fi bëgg te ku fi ñëwit moom la bëggal kon yéen ñi fi ñëw li leen leer ni ngërëmal Serigne Touba loolu ngeen di sàkku am ngeen ko na ngeen ko bëgg a amee ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul Serigne bi mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal mi ngi ñaanit yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ni moom lañ sukkoon nëga ni daaw jàkkaarloo moom ñaan ko ni ko bis bii yàlla na mu sàmm ba nu fekkee waat ko déwén suñu borom moom sëriñ bi nee na mi ngi sukkaat ci kanamam di toroxlu ci kanamam di ko yaakaaraat di ko ñaanaat mboolem ñii ngeen fi dajee ren yàlla na yàlla saa borom sàmm nu aar nu ba nu dajee waat fi nëga ni déwén te kenn bañ a manqué ci barkeb Cheikhul Khadim Khadim Rasoul te saa borom faj aajo yëpp aajo ji fi waay andi daal yaa ko xam muy góor muy jigéen di mag di ndaw ba ci ña ngeen bàyyi nga xam ne am nañu yéene te ñëwuñu sax yàlla na yàlla saa borom faj seen aajo ñoom ñëpp zahiran wa baatinan ci barkeb Cheikhul Khadim lu dënk ci wax ji sama matadik mën a wax la lu ci jubit maa ngi koy sant suñu borom subhanahu wa taala lu ci sëriñ bi doon rek ñu dolli ko ci incha allah nee na li mu wax léegi nee na kàddu Mame Mbaye Xaar ga rek la koy tëjee mooy nee na Mame Mbaye Xaar maam ju baax ja da daan wax naan ku sa aajo norta faju ku sa aajo norta faju nee na fii doo fi dëgg sa tànk mukk ba fi ñëw kon ku fi ñëw rek xamal ni kon ca waxi Mame Mbaye Xaar jooja sa aajo faju na tey ak ëllëg sëriñ bi nee na kon yal na yàlla guddal seenu fan yal na yàlla dëbb leen kartan yal na yàlla saa borom may leen wér yal na leen yàlla saa borom sàmm yal na yàlla saa borom aar leen yal na yàlla saa borom suturaal leen nee na yal na yàlla saa borom wàccee xéewal yépp ba mboolem lu ngeen bëgg a liggéey ci yoonu murit ngeen defee ko na ngeen ko bëggee lamu leen daa wax démb ak barki démb rek nee na loolee la leen di fet li waat tey na leen bir ne ci yéen la bokk kenn rek la ci yéen te nee na loolee day gën di sax rek ndax jenn jëm rek moo nu boole muy Xaadimal Moustapha kilifa gi ngeen fa bàyyi day xam na fan mooy Touba Njàmbur xam na it Mame Mbaye Xaar bu baax nee na du ko noppee di wax ndax jëf ju baax nee na di ko seede saa su nekk di ko fàttali am na njariñ lool ndax képp ku bëgg lu baax roy ca loola nee na sëriñ Papa Codé Lo day nee na musu fee jóg waaye lii firnde ji day nee na keroog bi mu fi mujjee nee na fekk Mame Mbaye Xaar nekk ci waajtaay wa nee na ku xamul waajtaay wi nekk ci tawat ji rek nee na sëriñ Papa Codé Lo dawal oto bi ba ñëw nee na fekk mu nekk ci tàngooru metti nee na defe na ni ko doon dawal mooy yuusu nee na ba mu egsee ba gaare nee na Mame Mbaye ni ko arrièreal nee na muy arrière oto bi nee mu naa ko dikkal muy arrière ba sës ci bunt bi ba sës ci buntu nee bi nee na Mame Mbaye jël loxoom bu tedd ba xëcc ci oto bi ni waajaa ngi nii waaye booba nun xamuñu la muy wax na am jël ba timis ba sunu borom dikkee akub dogalam lañu xam loolee mu doon wax lu mu doon nee na di fajaru dibéer nee na di guddi gaawu nee na di guddi dibéer di fajaru dibéer nee na daje woon ak màggalu sëriñ Youssou Mbaye ci Louga nee na sëriñ Codé moo fi jiitu nee na ba mu dikkeet bañ ko waajalee ba noppi noonee la oto ba arrière ba sës ca bunt ba ñu jël jëmmam ju tedd ja dugal ko ca oto sëñ Papa Codé Lo boobee nee na moom mii ak sëriñ Papa Codé Lo ñoo nekk ca kanamu oto ba Assane Samb jàng kër këmit nekk ca gannaaw
ak mbooloo ma ñu yëkkati xasaayit ba Tuubaa Mbàkke nee na loolu nag doy na sëkk nee na muy diggante boo xam ni ku fa dugg ku ne rek waatal ne sa aajo faju na kon Sëriñ Tuubaa rek la diggante mag Sidi Mouhamed it noonu rek la kon nag sant rek yàlla na nu yàlla defal fan wu gudd wu ànd ak wér ak kartan ba yéena yi ak mébét yépp ñu yóbbu ko fu kawe njort ci daraje Xaadimu Rasuul barkeb Cheikh Mouhamadul Amin barkeb Cheikh Sidi Ahmed Mbacke barkeb Maam Mbay Xaar mu baax ma jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf